fii ngeen ñëw nag ci marché Ndiarème lii du fi gan ndaxte ba mbas mi taxawee ba léegi duñu toog ñaari weer wala ñett yoo xamante ne amaluñu bés boo xamante ne danañ fi def lu mel nii rawatina nag saa yu murit ndigal jugee Touba dañ koy taxawee fii ci koñ bi ndax dañoo jàpp ne ñëpp mënuñoo bokk maasa dem Touba ndax bu dul dara it dajaloo bi nga xamante ne nguur gi daf koy tere ñun dañu bokk ci ñi nga xamante ne dañ koy jéem a moytuwaale moytu bi nag du question ne dañ koo ragal waaye dañoo jàpp ne ñëpp mënuñoo bokk dem Touba te jëmmal ko fii ci jumaa ji dafay nekk loo xamante ne benn day dundal quartier bi day ñaaxaat taalibe yi ñu xam ne kat liggéeyal Serigne Touba loolu rek am solo te alxuraan lépp loo yaakaar ne mënu koo faj rek boobu da ngaa réere alxuraan ndaxte lépp loo xamante ne jàngoro la ci kaw suuf bu ñu toroxloo delluwaat te yàlla tuub yàlla sunu borom mën nañoo jégal. tey nag yàlla daa dogal bi ndigal li jibee te Serigne Touba Serigne Mountakha joxe ko ngir ñu taxawu ko ci dëkkam bee di Touba waaye itam ñu jotaat ci yeneen ndigal yoo xam ne nit ku nekk fa la gën a jekku rek ci kër Serigne Touba yi na nga ko fa taxawee yàlla dogalit ñun ñu taxawu ko fii ci Géejawaay marché Ndiarème ànd koog imam bi toog di Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy imam bi fii jiite ajjuma ji jot ak bésu iid yi ñu ànd koog moom di ñaan it yàlla guddal fanam mottali ay yéeneem ak sunu waajur wi nga xam ne it maamam Serigne Touba ko defar muy Baye Mor Fall di seex ci kër Serigne Touba di waa kër Serigne Mor Fall Garam ca la yàlla dogal mu jaare ko ak mbooleem taalibe yi nga xam ne kenn ku ci nekk bàyyi ko nga ci barab yi fasanti ko it ñëw santale yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Serigne Mountakha bés bi nga xam ne bésu xasida yi. xam nga ñun lii nii def nii dañ koy def ngir ndigal man boo gisee ku mel ne man demul Touba xëy na sama temps yëpp dama am baisse de forme moo tax mënu woon àgg Touba sëñ Assane jërëjëf Serigne Touba moom lépp loo xam ne li woote na ko rek njariñul lislaam la ak njariñul julli li bis bi duñ ci wax lenn loo wuuteeg loo xam ne lii moo tax Serigne bi woote ko mooy ngir bëgg lu jariñ ndax nee nañ ci fasaale nawet bu baax ak wér gi yaramu nit ñi ak lépp lu leen nar a gàllankoor yàlla teggi leen loolu itam mooy suñu yitte ci bis bi loolu rek lañ ci fas yéene def. rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim allahu bi haqqi wajhillaahi ta'aalaa al-kariim walillaahi mulku samaawaati wal ardi wa maa baynahuma wa ilayhil masiir yaa ahlal kitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayyinu lakum alaa fatratin mina rusuli an taqulu maa jaa'anaa min basiirin wa laa nasiirin. waañ moom gis nga ñoo ngi ci ne ni ko sëñ Mountakha santaane comme jotuñoo dem Touba ñu ne nañ ko taxawal fii def ay bernde tubaar fakal la ñuy jàng alxuraan a ngeen xasida yaa ngi ne bëgg ko taxaw daal defar nañu ay bernde tubaarkàl la boisson yeeg yëpp dara manqué wu ni ko sëñ bi santaane daal noonu lañ ko bëgg a doxalee nii incha allah. fii daanaka mënees naa wax ni ci suba ba tey nit ñaa ngi fii ci jàkka ji di jàng alxuraan di jàng xasida di sant sëñ Touba ndax yoonu murit lenn rek ko sos mooy ndigal yoon wi ndigal moo ko sos. damay mës a dégg ci jamonoy Cheikhul Khadim am na ko taxawoon di yëkkati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bi ko sëñ Touba laajee loo ci jublu mu ne ko Mbàkke damaa dégg mu baax te war moo tax ma di ko def sëñ Touba ne ko yaag Iblis a ko bokk daal di ko ni fii ci sama yoon man Cheikhul Khadim lu mbir baax saa boo ko jëfee te ànd ko ndigal rek yaag saytaanee ko bokk kon ndigal li Serigne Mountakha woote mooy na murit yëpp daje ak jullit ñëpp du ma ne murit yi waaye jullit ñëpp ñi doonut julli sax seen njariñ a ngi ci bés bi tey kon nag looloo tax ci suba ba tey daje nañ fi jàng alxuraan ndax xam nañ fan la sëñ Touba tegoon alxuraan trésoram mooy alxuraan kanzil kitaabi wal hadisi wal adab laa jamhu fiddatin wala jamu zëb sëñ Touba nee na sama trésor du urus du xaalis waaye sama trésor man sëñ Touba nee na mooy alxuraan dégg nañ wax ni yaa kitaabal karimin anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi yow téere bi yàlla bi yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama docteur yaa may faj kon nag liggéey bii Serigne Touba Serigne Mountakha woote li ñu njëkk a jiital tey ci jotaay bii ñu toog ci jàkka ji ci Géejawaay ànd ko Serigne Bassirou Mbacké imam alxuraan ji lañ jiital biñ noppee itam
teg nañ ci xaside yi ndax it bés bi bésub xaside la te xaside it mooy lépp te xaside yi it xam nañ fa mu tolloon sëñ Touba ndax nii ko murid di jàngee wax nañ ni bi Sëriñ Touba nekkee ci géej gi noonee la daan jàngee xaside yi wax nañ ne waxtu bato yi masaana costé sëñ bi daan na wàcc bato bi takk ndiggam wala mu nekk ci biir pistu bato bi moom sëñ Touba di yëkkati xaside yi wax nañ ni bés ci njaareem yëkkati na dugg na ci kees gi di jàng xasida ak mawaahibu Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne sëñ Touba rakk la ci sëñ bi mu déggee sëñ Touba di jàng xasida gi mu dégg daaju daa xëy woolu fere yi daal ni leen yëkkati leen daaj wi bi ko fere yi yëkkatee sëñ Touba yéemu daal di ko ne Massamba mu ne ko Mbacké ani ñooñu di jàng ñan la mu ne ko Mbacké fere yi la mu ne ko fan lañ toxalee daaj wi mu ne ko biig maa la dégg Mbacké ci kees gi nga bagg di takk sa ndigg di jooru xasida gi sëñ Touba ne ko Massamba mu ne ko Mbacké daaj boobee maa ngi ko taxalee ca daaju óorul ay ne ya nga xam ne ëllëg àjjana moom la ñuy jàng bésit ci njaarim pour wax la xaside yi rek mat naa wormaal mat naa fonk mat naa jox wàccuwaayam sëriñ Muntaxa nag yéeneem ji bu sottee maanaam lépp lu mën a gàllankoor nit ci jaamu yàlla jàpp nañ ni dana toxu tey ci bés bii nga xam ne tey foo toll ci adduna damaa jëlele adduna waaye maa ngi gën ci Seexul Xaddim bar sàq sax ña ngay bég bésub tey barki sëñ Touba. ndax bés la boo xam ne bi bés ni ki tey nun ci sunu jëmmi bopp ñu dinu wooyee taalibe yàlla nañ ko wuyoo te doon ko bés bi ci jëmmi boppam day lu màgg ci nun ndax day dafa jóge ci ndigal képp koo xam ne kii nag sunu borom dogal na ngay wuyoo murit te bëgg koo doon te yàlla na nga ko doon loolee ci jëmmi boppam bu fekkee ne ndigal jib na ndigal la ca jëmmi boppam bu duggee ci sam nopp daw dawaan ba yegg ci sa buumi deret daw dawaan ba yegg ci sa yóor yàlla na fekk muy loo xam ne li yow ci sa jëmmi bopp da nga ko mën a jëfe te jëf ja nga koy jëf yàlla na nga ko jëfe ci loo xam ne lii ci sa teyu bakkan lay doon yàlla na nga ko jëfe ci loo xam ne lii yow ci sa jëmmi bopp ci ndigal rek nga koy teg. xanaa di ñaan ci màggu yàlla baaxu njool màkka rek di ñaan sëñ Muntaxa mi seet ba lii mu tudd ko nañ jàngal xuraan man day bégte dong laa ci am ak ñaan yàlla rek lépp lu mu ci séenu ba tax mu di ko santaane rek nu gis ci ba gis ci lu romb loola. lii nga xam ni moom la santaane xam na ni mooy jagal àddina bi ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen comme ñaan leen ma may leen nag mu digal nu jàng xasaayit ñaan yàlla te sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy maamam mu nekkal ko fi dafa wax ni moom xasaayit ñooy niwu alxuraan niw nag mooy diw gu ñu teggi ci kaw nee na xasaayit ñooy niwu alxuraan comme yàlla dogal na nag santaane nañu jàng xasaayit sunu njariñ rekk la njariñu àddina bi yépp la. daal ñu xam ne feebar ñun laata mbas mi ñëw yàgg naa di ko wax xëy na tey laa am occasion di ko wax fii seen antenne dañoo jikkoo loo xamante ne bilaay moo raw virus bi ndaxte avant virus bi da nga daan dégg ay nit ñu jote ci fukki dërëm di jamante ay paaka ngay gis ñuy rey nit di violer nit di rendi ay nit te loolu du Sénégal suñu waxante dëgg rek loolu du Sénégal xamuñu loolu jëf ju ñaaw Sénégal xamuñu ko Sénégal liñ ko xamee mooy jëf ju rafet wax yar ak teggin vraiment li nga xamante ne moom lañ fi doon dund avant virus bi moom tiitaloon nag képp kuy jaboot virus bi nag ñëw dolli ko ci kon am nañ yaakaar ne suñu dee taxawal bés yu mel nii di tuub jëm ci yàlla suñu borom di ñaan yàlla danañu rus